asalaamaaleykum professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar mbokk yi ñuy seetaan tam ñu ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali ñu ngi dal professeur Ousmane Ndiaye muy praticien comme ni ngeen ko xamee di borom Boga bio muy yëngatu ci faju cosaan faj boo xam ni dafay sukkandiku ci ay gàncax yuy sax ci réew mi pour faj nit ñi ku nekk xam ne réew mu ne gàncax ga fay sax. solution yi leen di faj ma ngi ca gàncax ga ci kaw ñu xam ko nag loolu la moo tax professeur nag loolu di liggéey mu ñëw di partager fii ay solution yoo xam ni. ñu bari buñ ko suivre dinañ ko mën defal seen bopp pour mën a am wér gu yaram ginnaaw loolu tam ku ko soxla contacter numéro bi nekk suuf écran bi boo ci wootee wala ngaa waaye ko message WhatsApp duñ ko jot incha allah rabbi kon professeur vidéo bu njëkk bi ñëwoon nañ waxoon nga ñu cancer mooy lan expliqué ñu maanaam yan manifestation la mën a def ci nit ki ak li ci ëpp solo mooy nit ki di dem hôpital def rajo pour di xool ba xam exactement dafa am cancer wala am ko maanaam ndax xam naa bilan nit ñi war nañ koo gën a fonk effectivement def bilan de santé waaw parce que dina feeñal yu bari yoo xam ne xëy na doo ko yëkkanu sa yaram léegi nag vidéo tey nag dañuy ñëw ci solution yi parce que médecine moderne dafa mel ni ñoom wàllum cancer dañ ci xam am ay jafe-jafe ci faj effectivement mais médecine traditionnelle toujours dañuy dégg ñu am ñu koy mën a faj am ñu ne non ñu amee werante yow nag comme loolu sa liggéey la ñu bëgg nga baax ñu bu fekkee cancer am na ay garab yu koy faj nga wax ñu garab yooyu yan la ak nan lañ koy utiliser bu fekkee tam cancer bu ne daa am garabam tam yi nga xam ne xam nga ko ci waaw nga mën koo partager ak askan bi ñu si bëri mën see jëriñu bu ko defee liñ naan ku jaan maat sam xel dem ci dee bu ko defee ku cancerati sa xel bañ a dem ci dee sa xel dem ci wér cancer naa mais ooy mën naa wér bien sûr te loolu mën na nekk kon professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape ñu ngi lay delloo nuyoo di ziar ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ci sama xalaat TV di leen jaajëfal di wax ni vraiment ñi ngi am mbégte di def ak yéen toujours émission bi parce que gis nañ ni am na ñu bëri ñu mu intéressé. dëgg la bu ko defee Pape comme ni nga ko waxee rek cancer moom ci lu wér. mooy que ni day wér. dañ koy faj waaw. loolu confirmé nga ko. loolu moom confirmé naa ko. parce que man moom professeur Ousmane Ndiaye moom cancer day wér. man moom ku ma xam ni lu ma xam wax lu ma xamul du ma ko wax. waaw c'est vrai. fi ma ko teg. fi ma ko teg mooy faj naa ci ay nit. ñu bari sax. loolu ñu bari sax du kenn du ñaar du ñett kon leer na du juróom. waaw foogoo ko da nga kaa def. waaw yow waaw non lu bari sax laa doon te dafa yàgg depuis 2014 am na ñoo xamante ni sax ñoom ñooy dem hôpital waxaat ma seen yeneen malade yoo xamante ni ñoo leen jox sama numéro pour ñu ñëw. xoolal loolu xam naa ni dañuy bañ vidéo bi gudd mais kon ñu wax la ci quelques témoignages. bi ci des tamit da ngay gis ñoo xamante ni dañ daan tase sama kër. buñ ñëwee dañuy fekk xamante nañ hôpital. waaw dañ fa daan def ay traitement ak yooyu. traitement mais pour wàll na nii rek day wér mais boobu maa ngi ko doon fekk ci alxuraan. d'accord boobu du sunguf du reen. waaw maa côté mystique la. côté mystique la alxuraan la ndoxu zam-zam huile d'olive ak ñaan yi. d'accord ak gàncax dugg na de. waaw huile d'olive bu duggee rek gàncax dugg. waaw macha allah mais am nañ ci yeneen yoo xamante ne tamit du loolu. du alxuraan mais ay plante la. ay plante la mais li ma ci mën a wax temps yi ma ko daan faj nag gratuite laa ko doon def. waaw sa biir de laay daaw ma ci laaj dara wax dëgg yàlla. waaye mais loolu nag kenn mënu si kon. waaw léegi xam naa moom kenn mënatuñ ci. mën nga jox nit ñi ay secret ñu faj seen bopp. mais ñëw ñu ngay fajaate gratuitement. waaw noonu laa ko doon def te ñu bëri waaw mais xam nga tamit nit ñi mooy loolu. yàlla dimbali nañu nag ñu am ci résultat yu bari. mais léegi nag xam naa gratuit bi kon dina deñ boobu wàllum wàññeeku bu baax. waaw mën naa oyof mais nag gratuit moom. waaw parce que gars yi kenn du ci dem hôpital gratuitement. te dafa naqari clinique yaa ngi fii dañ koy dem. te Pape cancer li ci métti mooy ñi ma ci daan faj ñëpp bu ñuy ñëw dinaa la ñàkk nañ 17 millions wala 27 millions wala 30 millions yoo xamante ni ñàkk nañ. am na benn fajkat ba dégg muy jàmbat loolu mu ne fekk am ko doon wax comme kii Njaay bi def kii la chronique yi léegi politique yi. Baara Njaay. yaakaar naa su ma juum moo ko doon wax. fekk am femme bu ko invité woon 2STV. mu ne ko gis nga ñun suñu problème mooy ñiy ñëw ci ñun lu sëpp hôpital la ñuy njëkk ba seen xaalis jeex ñu soog a ñëw ci ñun. waaw loolu la ko waxee li nga wax nii la waxoon. waaw c'est vrai parce que damay parfois di wax parfois médecine traditionnelle ñu fi nekk ay jàmbaar lañ. donte gaañ sànni leen xeer. donte war nañoo organiser waat métier bi. mais li ci problème bi li mu tax ma ne jàmbaar lañ dafa bëri ñoo xam ne ba lu ñuy ñëw ci yow. dañuy am ay at yoo xam dañ ko feebar ba feebar bi chronique. ba pare dañuy jeexal seen xaalis doog a ñëw sonn doog a ñëw. kooku boo ci defee jéego rek. jàmbaar nga. waaw dëgg la donc bu ko defee nag ñu ci bëri jàmbaar lañ mais du tee nag nañ organiser waat te xool liggéey bi bu baax. social mënu ci ñàkk. waaye bañ a nekk social kese. parce que tamit kii toog di faj jël temps bi yëpp def ko ci gëstu ay garab pour faj ay nit
moom it dafa yor kër yor ay soxla yor njaboot te faj bi mooy liggéey. effectivement voilà. waaw xam nga surtout sax comme que alxuraan kenn amul fayam. te aussi da ñaan la man damay wax ne ñaan mënu ma laa assuré ni dama lay faj da ngay wér. voilà. parce que man ñi fa ñëw ñëpp wax naa leen ko rek ku nekk ku ma xam ne loolu laa wax mënu ma assuré kenn. waaw ndax it yàlla mooy faj. waaw d'accord da ngay ñaan daal yàlla ba accepté. waaw kay parce que baat bi sax mi ngi noonu ñaan. te it faj nañ ci ñu bari wax dëgg yàlla. ñu bëree bari. am na ay témoignage du waxuñu ko ngir dara. dëgg la. bu ko defee nag kon ñi nga xamante ni dañu am cancer benn bi Pape. dañuy moytu. mooy liñ fi waxoon sànq ci vidéo bi passé rek. nga xam ne day yokk cancer premièrement nañ ko moytu. deuxièmement nañuy naan ndox mu bari. surtout suba teel gi. ñu mënee naan ndox bala ñuy ndékki. di naan ndox mu bari surtout ak verre avant ndékki. tamit da ciy baax. di lekk ay fruits. ak ay légumes. di lekk ay fruits. ak ay légumes. waaw di consommer fruits ak légumes. waaw mais di éviter nag fruits yi saf suukar yi. foofu dañuy moytu suukar yu saf fruits yi saf suukar. waaw di bañ a concentré ci yooyu kase quoi. waaw am nañu fruits neex yi lay ëpp lu ñuy. waaw kay léegi nag bu ñu fruits neex na rek mais dama ciy lekk mais bul jël fruits yi nga xam ne dañoo saf suukar. boo ko mënee moytu nga moytu ko. donc yooyu bokk na ci yi nga xamante ni moom dañ ko recommandé. mais fruits saf su ñoom duñ ko joxe de xëy na peut-être. non duñ ko joxe boo xamee la koy waaw si mais duñ ko joxe. du ko joxe mais boo xasee moom yaakaar naa benn du joxe cancer. non du ko joxe mais ki ko am ba pare la ñuy wax. ki ko am ba pare. muy moytu fruits saf suukar waaw muy moytu loolu pour cellules cancéreuses yi bañ di développé wu. parce que sucre boobu di ñëwaat ci yaram bi day favoriser la multiplication des cellules cancéreuses. te la multiplication des cellules cancéreuses yooyu day permettre nit ki feebaram bi gën di yokk di avancer. moo tax parfois boo demee ñi lay faj ci hôpital ay chimio lañ lay defal ak yu demee noonu. chimiothérapie te chimio tamit moom du c'est-à-dire day arrêter rek processus bi nga xamante ni cellules yi ñu ngi koy màggee. wala mu ko faj mais da leen arrêté. waaw pour ñu bañ a avancer. or que cancer pour nga faj ko il faut nga def inverse bi c'est-à-dire cellules cancéreuses yooyu foog nga jéem leen a rey. ba nga xam ne ñoom dañuy dee. nga xam dootuñu am doole. dootuñu multiplier wu. donc foofu la faj bi mën. chimio moom dégg naa lu metti la. non dafa metti dafa am ñoo xam ne bala ñu koy def sax dañ koy xalaataat. donc parce que dafa am ay inconvénients yu bëri. moo tax ñu bëri duñ ko bëgg a def sax. mais nag ñun yàlla dimbali nañu ci am na ñoo xam ne moom vraiment bala ñuy toll foofa. bu ñu ci bëri na yëre yu may sol sax Pape. ku ma fajoon cancer moo ma koy may. moo la xoolal ndeysaan parce que loolu. am na ñoo xam ne bu la dindilee cancer kooku amoon na benn maire boo xam ne fi mu ne chaque samedi dama naan envoyé 25000. xoolal loolu ndeysaan chaque samedi ma ko fajee chaque samedi ma naan envoyé 25000. xol bee seet. xol bee seet ay day jàpp da nga kaa sauvé quoi. am na ñoo xam ne fii Dakar saa bu fa demee dama dem ba dematuma seen kër saa bu fa demee ñu yëkkati xaalis may ma. jàppante mais da ngay dem ba xam ni. c'est normal. macha allah daal macha allah. mais nag bi ma ci gën a neex. bi moom dinaa ko nettali. ci cancer. parce que daf ma frappé. ban la boobu. dafa am benn mère bu ñu ma mos a booleel. mu ñëw ci man di faju cancer. mais nee na ki ko jox sama numéro man maa ko fajoon. d'accord mais kooku da koy woo chaque jour naan ko demal nee na moom gëmul woon faju olof. ba léegi am na ñu bëri ñu dañ ci am ay dut. waaw nee na bi mu toogee ba mu yàgg daal mu ne comme daal wax na ma loolu naa dem. bi mu ñëwee ma jox ko garab ñaari yoon xam nga troisième fois bi mu ñëw jël si garab fekk ma am rendez-vous war a génn ma ne kii daal su ma ko joxee garab tey damay gaaw rek dem quoi ndax dama yàkkamti. waaw ma ñëw jox ko garab rek mu commencé jooy. rek man ma jaaxle parce que koy jox garab muy jooy. mu jëm si yàgg mu ne ma njaay ñaar ma naqari benn bi mooy bi ma lay xam damaa jeexal tax. waaw daa faju ba xaalisam jeex. mu soog la xam waaw léegi mu gis ni yaa ngi koy faj mi ngi am tan. waaw te yorul xaalis muy looloo ko metti. ndeysaan mu ni benn bi mu ni daan kuusu. te loolu arrêté la. daan kuusu. c'est-à-dire daawul julli ndax deret di daan génn fu mu toll. d'accord ay at yoo xamante ne mënut a julli. mais nee na bi ma ko joxee garab bi dafa teg 21 jours xam na am na nu mu ko calculé daal xaw ma ñaata jours la wax. waaw nee na mu toog benn jour rek dara ñëwatul. dara ci arrêté. waaw boobu la xam ni kon affaire baa ngi mu toog ba ngoon affaire yi ñëwatul nee na mu yóoxu saraxool. nee na lii gént la wala dara. nee na ma jóg jàpp julli. mais jàpp julli boobu mu wax rek man. xam nga rek
satisfaire na ma. fay na la parce que pour yow fay la. daawul julli jëf ko jaawar ba mu jàpp di julli ndax ngant tey mu dem ba wér bay julli loolu rek day na sant yàlla. loolu daf ma frappé. dëgg la yàlla na si yàlla fay. loolu daf ma frappé waaw bu ko defee nag. ci gàncax yi. ci gàncax yi ñu ñëwaat waaw bu ko defee nag lu mel ni raisin. di ko utiliser baax na. raisin waaw di ko jël lu bari baax na. ci cancer. comme cancer muy consommer raisin lu bari. muy consommer raisin lu bari. di consommer tamit comme jinjeer bi ñu waxoon. jinjeer waxoon nañ ko def naa. moo xam mu koy yëy wala mu koy def ci ndox di ko. waaw comme noonu rek di ko kii def ndox di ko naan. laaj bi ñu waxoon baax na. baax na ci tamit. baax na ci cancer. laaj bi ñu waxoon baax na ci te xoolal Pape gis nga yàlla li muy def. vidéo bi passé defe naa yooyu defoon nañ ko fi benn composition. waaw waxoon nga ci. tey mu ñëwaat nekkaat ñett yoo xamante ni yëpp bu ci nekk baax na ci cancer. waaw jinjeer lem limon waxoon nga ko. waaw ak laaj. laaj bi ñu ngi noonu gis nga. te yooyu yëpp tey boo ñëwaatee day nekkaat ci benn composition. boo xam ne mën na faj cancer jàpp sa dara la est-ce que yooyu doo ko di consommer. dama ne garab loolu lépp lay faj nit lay faj lépp lay faj la c'est-à-dire pour mën a wax li muy faj dafa bari. donc bu ko defee yooyu tamit di ko consommer bu amee cancer di ko consommer dafa baax. dafa baax donc bu ko defee garab yi. nga xamante ni nag moo sax Sénégal gën a yomb. lu mel ni cancer lu mel ni kii nu mu tuddati limon. citron. waaw parce que am sax. waaw mi ngi noonu gis nga citron mi ngi nii léeg-léeg dama koy jënd di ko màcc wala mooy ma def kaas ndox pajal ko ci. waaw du ma ci def suukar nag. parce que man am na théorie am na yu ma gis ñu ni moom moo gën 10 fois xaw ma 100 fois xaw ma 1000 fois. chimiothérapie. waaw limon. waaw mais nag scientifiquement moom defe naa développé ko ñu mais bëri na scientifique yu ni chimio bi nit ki def. waaw limon bi utiliser limon. consommer limon moo ko gën 10 fois même. waaw parce que moom dina freiner nekk cellules yooyu. ba du ñu développé noonu waaw donc bon am na beneen boo xam tamit nit ñi ñu ngi koy wax mais dafa man ma kii yëguma ci carrément basé gu ma parce que man du ma basé wu ci wax nit ñi. waaw muy carasol waaw muy carasol. mais carasol dégg naa nit ñi di ko wax kooku gis naa ko dégg. dégg naa nit ñi di ko wax mais li ma ci jaaxal tamit mooy man damay am malade yoo xam dañ koy utiliser mais teewul la ñuy ñëw ci man. dañ ko consommer lu bëri te gisuñ si. waaw donc mais tamit moo tax man la man dama basé wu ci waxu nit mais li ma def recherche ba am ci laay parce que xam nga léeg-léeg tam nit ñi dañuy jaawale mën naa am fi mu ne ni mu nekk fruit boo xam ni day def prévention. waaw effectivement mën naa am koy consommer lu bëri. doo cancer. waaw effectivement waaw te fekk cancer par boo koy consommer mën na laa bañ a mën a faj. effectivement loolu dina am tam te yenn stade yi tamit boo fa eggee pour faju tamit. waaw voilà parce que faj cancer ak prévention pour bañ a am cancer. ñaari bokkul dafa bokkul waaw faj cancer dafa jafe. feebar bu xasee dal nit moom faj bi beneen affaire la. waaw def ay prévention yaakaar naa comme di consommer yi nga wax nii jinjeer di ko consommer lu bëri di consommer laaj lu bëri. di consommer citron lu bëri di consommer lem lu bëri. pour bañ a am cancer. moo gën a nekk xel. moo gën a nekk xel effectivement. donc keroog tamit bi nga xam garab bi nga xamante ni tamit waxoon nañ ko fii te xam naa duñ ci ñëw. muy poftan. keroog defe naa waxoon nañ ci te baax na ci cancer. mais tamit problème bi mooy ni ñu ko waxee woon rek moom dafa toxique. ba nga xamante ni moom. ni nga waxoon tam lañ koy utiliser wala dag di jël reen bi. waaw reen bi def ko sunguf. après def ci tuuti si ndox di ko naan. wala nga xool ko waaw mais moom it bu ma conseillé. ñu si abusé daal ñu si abusé waaw. donc mais tamit baax na ci daal donc bu ko defee daal. yooyu yëpp baax na ci kii amee cancer. donc bu ko defee alxuraan moom dafay faj bu ba mu wér moom loolu moom am na ci ay résultats yu leer. waaw kon ñi mu dal képp kon xaar ñu arrêté leeral loolu tuuti rek képp koo xam ne yaa ngi suivre vidéo bi te nga am cancer kon li ma lay conseil mooy maanaam nga contacter professeur directement ngeen gisee loolu lay conseil. waaw mais nit moom nit li ma am expérience am na loo xam ni nit ki xam nga cancer lu sérieux la ku mu dal. nga contacter ki koy faj directement mu dem ci moom mu defal traitement je crois moo gën. képp koo xam tam am nga koo xam te mu am cancer wala mu nekk sa mbokk wala sa xarit wala daal xamee la mu nekk am nag mu wóor la am na feebaru cancer. information bul bàyyi mu jàll xamal ko jox ko vidéo mu seetaan ko. wala nga ne wax ko contacter le professeur. parce que léeg-léeg tam loolu jarul xeet. nit mën naa mu am ko mu xam gis ñu wax dara mu ne garaawul nangam fekk na moo ko boolewul nit ko yàlla mën na faj nañ ci ñu bari c'est que benn kii bi ma ci def remarque rek mooy que ni faj nañ ci ñu bari mais tamit man du ma assuré kenn ku ñëw dinaa la faj loolu toujours dama koy wax. waaw mes patients xam nañ ko ci man du ma assuré nit ni ko. parce que fajoo ko ay plante mais yaa ngi koy faj alxuraan te yàllaay faj. donte ñu fa ñëw ñu bari nag mën naa laa indil benn cahier sax prochaine fois bu la neexee boo xam depuis 2014 2013 faj nañ ci lu ëpp 300 personnes.
donc loolu ay ño gis nga Pape faj naa ci koo xam xanaa da ngaa bañ a wax rek dama koy faj waaye non xam nga faj yàlla moo koy def yàlla mooy wéral yàlla mooy wéral waaw mais yàlla mooy wéral wéral gi moom si loxo yàlla effectivement man nag loolu laa ça veut dire xam nga jamono moo toll foo xam ne Pape góor yi dafa bari te ñun ñëpp ay ngay bëgg wax lu leer moom waa kay ma wax lu leer c'est-à-dire man comprendre naa fi nga assuré wu ma sama bopp bay assuré keneen mais nag ku ñëw dama naan la nañ ñaan te yàlla tax mais nag loolu tamit yàlla mi ñu ci mi ngi lay suturaal parce que faj nañ ci koo xam ne professeur université la yàlla continuer mu dem ba Europe defaat ay fay xaalis bu bëri moo may nettali de dugg ci seen machine yi nga xam ne xoolaat nee na bu doon atome sax da koy génnee ñu ne ko dara nekkatu fi xoolal loolu bi mu ñëwee sama doom bu ndaw bi nu mu ko wax chéri maa ngi fàttaliku 20 000 la ko may moom xale boobu sama doom bi xale la xoolal loolu indiwaat na ma ñeneen ak ñeneen ça veut dire pour wal na ni buñ ko xeeb daal buñu xeeb waaw parce que ñun it nekkuñu fi di laaj 300 000 ak 400 000 dëgg la seulement nag business u big pharma bi mooy wala business u pharmacie bi mooy tax feebar yu bari gars yi duñ bëgg muy wér dañuy bëgg muy am ay traitement parce que traitement ci la business u commerce médicament nekk gis nga sida bi fii antirétroviraux yi ñu koy defar di ko jaay liñ ciy gagné ci ay milliards par at kenn xamul toll parce que sida bi fexe nañ ba ñu bëri ab borom xam-xam di waxuma ko du samay wax ay professeur yu mag ci médecine ci monde bi ñoo ne dañ koo créé virus bu ñu créé la effectivement fexe mu dal ay nit léegi trouvé nañ li ngay fekk xam nañ ko bay génneewuñ ko ay médicaments yuy traité tax nit ko du dee lañ génnee te yooyu mooy la ku sida dal da ngay jënd garab yooyu te giirub dund yaa xam nga jënd ko wala sa gouvernement jënd ko di la ko may jënd rek la laboratoire bi da ngay defar di ko jaay ñooñ nag léegi business yooyu la ñuy créé toujours bu ñu xamee lay faj cancer il est ñu joxe garab gi nit ñi wér cancer mën nañ ko àdduna bi li nekk ay scientifique mën nañ ko mën nañ dafa garabu pharmacie yoo xam ne ku ko naan ngam cancer nga wér mën nañ ko xam-xam baa ngi fi mais li tax duñ ko def mooy business boo day dagg dañuy bëgg di defar ay garabu traitement mooy feebar bi xas na dal nit ki fii ba muy dee day jël garab weer bu la nga jënd waaw léegi lépp ay traitement la boo seetloo parce que traitement mooy business bi lañ teg ci kaw wér-gu-yaramu doomu aadama yi te loolu c'est malheureux mais loolu am ci moo am effectivement mooy li ma doon wax rek ci lekk gi parce que lépp mi ngi ci alimentation bi rek parce que alimentation saine daanaka amatul te alimentation saine bu amatul rek wér-gu-yaram du am te wér-gu-yaram bu amatul rek nga dem hôpital business la waaw circuit fermé la circuit fermé la dañ la jaay lekk gi xam nañ lekk day indi ay feebar tegal la fi pharmacie mooy ñëw di la traité pour feebar bu la dalee ngay bu continuer li ma daan wax rek sama benn góor damay wax ne pharmacie aromasie pharmacie dëgg la de pharmacie aromasie ne la pharmacie kon xam naa bu fekkee am na loo xam ne laaj ñu la ko te nga bëggoon ko si waxaat waaw xam naa Pape li ma fàtte woon mooy artémisia bi tamit artémisia waaw gis naa benn documentaire aussi ñu wax ni day faj mosuma ko essayé nag waaw mais gëm naa ko waaw wax nañ ci lu bari waaw mais xam naa dinañ ci ñëw comme plante de la waaw effectivement parce que li muy faj bëri na mais ñu bëri xam ne xamuñu ko mais te ñëpp mën a saxal seen kër effectivement waaw mais dafa naqare saxal nag man jëm naa ko saxal ba sonn sax mais demal Thiès wala non dañ koy def formation Thiès. non xam naa am naa livre boo xam ne formation la. waaw non dafa am ay nit benn ONG. xam naa waaw bu nekk Thiès. ñu ngi tudd Lion Vert. ñooñu boo ñëwee dañ lay defal formation nan ngay bayee artémisia ñu ngi Thiès ji. non am naa benn livre boo xam ne formation bi yëpp artémisia la. waaw jeex na ko fayee ak nu mu ciy fajee sida ak yeneen ak yeneen. man kay maa kii rek moo tax man la affaire yi bari ba nga xamante ni rek. ñu ko bëgg a rechercher mën nañ tapé Lion Vert am nañ page Facebook. am nañ site internet Lion Vert lañ tudd. ñu ngi Thiès. benn ONG la ay tubaab ñoo ko mais plante bu am njëriñ la plante boobu dong ci la ñuy liggéey waaw bu am di ko def ay gelule di ko jaay yeneen dëkk yi te ñu ngi fii Thiès non Pape am na plante yoo xam ne ku ko xam benn plante rek mën na ci liggéey sa ngiru dund ñun koy ñoo am lu ne gàññi ba pare toog di xool artémisia boobu ngay gis nii am na benn waay boo xam ne si dëkk Afrique gi la dëkk doon nañ ko jéem a rey ci lu tax ñu la ko doon jéem a rey parce que dafa ne artémisia moom moo gën a baax garab yi ñuy fajoo yépp ci sibbiru artémisia kese moo leen mën ku nekk mën nga koo planté di ko fajoo doo ko amati sibbiru bi mu waxee loolu ñi doon importé garab yi nga xam ne ñooy jaay sibbiru foofu ndax dafa dox business sibbiru kii mbaal yi ñuy jaay di rek business la boobu kenn xamul lu mu toll ñu koy fexeel ñu koy jéem a tàntere ba mu daw dem France su nekk ni France la nekk effectivement wala loolu parce que solution bi bëggoon indi arrangé wul jaaykat ju leen arrangé malheureusement kon professeur ñu ngi lay waaw sëñ Pape ñu ngi tàggatoo di joxaat dig daje beneen yoon ci plante de la semaine asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw di ñaan rek yàlla nañu yàlla sàmm te aar amiin defal ñu wér ak wérle amiin ci barke yonent bi amiin jërë ngeen jëf